kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nii mbooloo mi yëpp sëñ boobu di laaj ci wàllu meññitam buy boobu ok li mu wax moom meññit mi dafa mel ne la gën a jublu moom la wax bëri na njëriñ lool waxuma garab gi rek garab gi képp nga njëriñ loo xam ne jéggi na dayo balaa laata sax meññet moom ndax garab gi lépp la ñuy jëriñoo waa xob yeeg doom yeeg xànc meeg xas meeg ren yeeg yëpp lu ci ne njëriñ loo xam ne ci kenn xamul nu mu toll ci kaw suuf xam naa ne su ko nit ñi xamoon te gëm ko te jàpp ko rek moom mënees na ci yem ndax yii sunu tawat yii moom lum ji mën la faj bëriwul waaw tawati sunu réew mi ci diggante doom yooyu ak xobam yi ak xasam mi waaw xànc mi ak ren yi lum ci mën la faj bëriwul su ko defee nag ci tënk rek nga xam ne lu bari njëriñ la waaw doom yi sax sunguf boobu ne ci doom bi loolu ñu ne ko jàmb rek soo moomu nee moo ëpp ferñeent fuuf meew li meew di bëri ferñeent calcium boobu xam ne bu ñuy lekk même meew daanaka calcium a tax moom moo ko ëppale fuuf te calcium boobu soo amee ci lekk moom day baax lool ci wàllu yax yi waaw diggante bëñ yax organe yooyu moom lu ko am da ci baax lool kon nga yëg ne kuy jëfandikoo buy toujours nga am ca kaas bu yem nga di ko naan baax na lool ci sa wàllu yax ndax day am dafa bari calcium bari lu ñoo manganèse te loolu lu cosaan la lu baax luy dëgëral wàllu yax surtout bëñ waaw ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe wàllu bëñ suñ koy jëfandikoo lu bari loolu mën naa tax jafe-jafe bëñ yooyu duñ ko am wala mën na la ci aar ba doo ko am ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu yax it soo koy jëfandikoo mën na laa sàmm ba gaaw a damm yooyu yëpp léegi du ci am lu bari potassium la it moo tax boo koy naan baax na lool ci wàllu tension surtout tension bu yéeg noonu ndax ferñeent boobu ñu tuddee tension moom ñu tuddee potassium boo koy jëfandikoo da la ciy dimbale lool ci wàllu tension yooyu nga xam ne day yéeg ndax day tax xol bi mën a def liggéeyam ni mu ko war a defee deret jiit ndax da koy segg day tax deret jiit surtout ñi nga xam ne dañoo bëri cholestérol ñi nga xam ne dañoo am cholestérol bu bari ci seen deret yooyu yëpp mën na jur loolu jur tawati xol yu baree bari boo koy jëfandikoo da lay dimbale ci wattu sa xol wattu ni muy pompé deret ji noonu ba mu jar ba tax na tension bi yéeg ak bi wàcc yëpp mën la ci defal tawfeex ba ci wàllu crise yooyu sax waaw ba ci AVC yooyu waaw wàllu deret jéeg yooyu yëpp am na ferñeent yu bare bare yu ci ne yoo xam ne soo koy jëfandikoo loolu dana la ci defal tawfeex baax na lool ndax dafa bari ay mbell lu mel ni fer am na fer moo tax boo koy jëfandikoo manqué deret doo ko def te néew doole yi dala ci aar moom buy boobu ngay jàmb rek kaas di ci naan wala nga def ko ni ñuy def mais def ko comme jàmb rek def nga lax di ci lekk soo koy def moom loolay jox kàttan bu wér ba doo gaaw a néew doole te doo ñàkk fer gis nga bi ko mag ñi daan jëfandikoo yii yëpp xamuñ ko woon waaye fu ñu gis nga yëpp ñu ngi koy gis fu ne ci sunu yaram te ñoom dara defu ko dara aaru leen ci woon lu may yii ñu daan jëfandikoo moom doom boobu waaw wax naa ne ba tey ñi nga xam ne dañoo am cholestérol te bëgg mu deñ graisse gu bari googu suñ koy am cof ci rek nga baxal tàngal ko am tàng nga segg ko am set def ko ci litre ndox di ci naan par kaas lu yem par kaas rek
loolu mën naa dem ba loolu yëpp day raxas deret cholestérol jooju ba dootul amati benn jafe-jafe ci wàllu même ñi nga xam ne dañu am ay lakk-lakk yooyu tawati rhumatisme yooyu jàpp sofe yax yi métti ba tey suñ koy jëfandikoo métti di ko naan métti yooyu yëpp da koy saafara mën naa dem ba loolu yëpp dootu ko yëgati antioxydant la it mooy boo koy naan daf lay aar ba surtout tawat yi nga xam ne day dëkkaale noonu tawati dëkkaale yi nga xam ne day yàgg ci nit ki yooyu yëpp ca ren ba lañ wax ne la koy dagee ji ba nga xam ne loolu day yàlla da ko ci defal tawfeex defal ko mu mucc it am kàttan vitamine C yu baree ci ne moo tax boo koy naan ci yaram day baax lool day baax ci yaram ba surtout boo xoolee yaram wi li mu waroon a aju ci yi nga waroon a diwoog yi nga waroon a toccame ko yooyu yëpp suñu borom da koy def ci biir yaram wi muy màggaaleeg moom ba defal la ci tawfeex ba yooyu yëpp dootoo ko yittewoo lu bari ndax vitamine C moom da ko bari le nee nañ daanaka ferñeent ba mu ko yemal sax moom orange li mu koy bari mu limon ak ñoom pom ak ñoom ñëpp buy bi mu leen këppale te moo gën a yomb fuuf seetal li ma la wax calcium bi mu yor nee nañ meew li meew di yomb fii bu ko gën a yomb te moo ko ëppale calcium boobu moo tax boo koy jëfandikoo day aar sa yaram ba yenn xeeti tawat yu bari lu leet parce que soldaar yooyu nga xam ne muy global blanc yooyu nekk ci sa yaram di xeex feebar yi da leen di may kàttan ba nga xam ne soo bàyyi feebar du yomb nit ki kon ba tey jëfandikoo gi moom itam buy jàmb naan rek mu ngi noonu lu yem nga naan ci loola njëriñ la ci baax na lool ci wàllu cartilage yi muy yax yi waaw surtout wàllu yax wàllu xeeti nab yeeg arthrose yeeg rhumatisme yeeg yooyu yëpp boo koy jëfandikoo moom itam suñu borom mën na la ci defal tawfeex ndax li ma waxoon vitamine C boobu ba tey moom la bari lool moo ci baax lool boo koy jëfandikoo yenn xeeti mititu biir yooyu yëpp surtout biir buy daw loolu moom ñu baree xam nañ ko ci bu sa biir di daw moom jàmb naan daanaka tàggoog moom léegi lu ko ci gën moom amul kon loolu ba tey bokk na ci ay njëriñam surtout biir boo xam ne day def jafe-jafe di métti wala jafe-jafe noyyi wala yaram wuy tàng di lakk yu mel noonu yëpp bu fekkee dafa am buy léegi di ko jàmb moom itam di ko naan loola baax na ci lool waaw da koy faj tuuti ci xas mi bu dee xas mi nag moom lu mel ni ulcère wàllu góom yooyu wala estomac góomi biir yooyu moom lu ci baax lool boo ko xasee léegi def ko sunguf di ko jëfandikoo tàngal ndox di ko ci def wala nga boole ko li ngay lekk moom saful su ko suy ci lu mel ni laax wala fonde di ko jëfandikoo waxuma faj gu may faj sax estomac boobu ak ulcère boobu waaye day tax nit ki am kattan su ko jigéen di def sax soxna di def soxna nàmpal day tax mu am kattan am meew day yokk meewam jigéen ñu bëgg a bëri meew xasum guy moom soo xasee léegi def ko sunguf boole ko ruy di ko jëfandikoo day yokk kattanam day yokk dooleem néew doole yooyu nga xam ne moo koy dal ci nàmpal gi loola moom mën na koy bañ a dal te day tax meew weeram mi day am soow lu bare te bu amoon lu mel ni xeeti boomi biir yooyu lu benn estomac wala ulcère yooyu yëpp mën na koo saafara moom xas moomu noonu xob yu tooy it bu dee koo xam ne asma da koy sonal xob yu tooy yooyu lay jàmb xob yu tooy rek lay jàmb su ko dee léegi di ko jëfandikoo waaw moom yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba coono yooyu nga xam ne moom la asma bi doon am it loolu da ko ci defal tawfeex xob yooyu bu dee biiru tañ lu ko ci gën a amoon waaw biiru tañ parce que boo xam ne dafa am biiru tañ biir yooyu ñooñu di sotti deret noonu te ànd ak métit doo ko naan mukk ñaari yoon te tàggool ak moom xob yi rek boo ko jàmbee ba ci estomac sax wax noonu boo koy naan métit yooyu yëpp moom xob yooyu da koy ba ci doom yooyu ñu doon wax doom yi ci boppam boo ko saafoon café rek doom yi nga màcc ba mu jeex nga jël doom yooyu def ko café di ko naan lu baax la ci estomac moom itam ak tawati butit yu baree bari boo koy jëfandikoo suñu borom na la ci saafara ba ci ñi nga xam ne dañu am mbuuraan seen siñ yooyu di nàcc seen bëñ yi bënn noonu yu mel noonu soo ko defee sunguf noonu lokk ab diir
loolu yëpp suñu borom mën na koo saafara kon daal lu bëri njëriñ loo xam ne waaye nag ma ne su la wax lépp waaye day ci wax le teew rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey